daleen ak jàmm ci seen bii di Makan bi TV Makan bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien démb si presse mbaaw benn bâtiment moo fa daanu juróomi ouvrier ñàkk ci seen bakkan fi saa si juróom-ñett am ci ñoom ay gaañu yu métti ña daggate woon tuyau bay évacuer ndox mi ca Touba sûreté urbaine jàpp nañ ci ñetti soxna ñaari gendarme GIGN yi doon trafiqué 2 milliards de faux billets dañu ne dañoo ànd ak benn policier jàppe nañ leen ca Saly ñoom ak ñeneen waaye l'enquête bi tëjoogul président Macky Sall ca sommet bu amoon ci Johannesburg mu ngay fëgg ci buntu Chine ndax fi mu nekk nii BRICS dañoo bari doole lool waaw Clédor yi mu ngay yëglu te naan Ousmane Sonko kaam dafay gën a critique sa situation dafay gën a métti daal nañ ko libéré loolu la maître Clédor wax wallaay correct ñooy réclamer assise des médias ngir taskatu xibaar yi gën a wegu gën a wormaalu ci wàllu professionnalisme final coupe du Sénégal Jaraaf Stade de Mbour boo sàkku